ليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابن خليل يا عجا وانزلا بالتواون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نزل القرآن في ليلة القدر، والصلاة والسلام على النبي الأمي سيد المرسلين والأنبياء وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين الطاهرين عالمين عاملين وعلى آله وأصحاب الكرام. أما بعد، رضي الله عن تاج العارفين خطب المكتوم الأزهر مولانا أبي العباس على هذه المجموعة المباركة طيبة. اليوم حضرنا معكم لكي نتحدث بفضيلة ليلة القدر، كما قال الله تعالى: ليلة القدر خير من ألف الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunu sang sunu wasila Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, dañu naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kër Seydil Hadj Malick ëttu Seydil Hadj Malick maa ngi leen nuyu tabarakallah, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax a baax tabarakallahu. tey nag ñu ñëw ànd ak yéen ngir waxtaane li nga xamante ni mooy lenn ci ngëneelu laylatul xadar. gannaaw thème bi foofu la aju woon, thème de jour mi ngi aju woon ci laylatul xadar. laylatul xadar nekk loo xamante ni tabarakallahu guddi gu màgg a màgg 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 la, nekk guddi goo xamante ni tabarakallahu lépp doomu aadama mën na ciy baaxee tabarakallahu ci kaw boo xamee nag kañ la laylatul xadar. ci kaw boo xamee kañ la laylatul xadar. laylatul xadar bañ ko waxee xeleb dem ci wax suñu borom ju naan inna anzalnaahu fi laylatil xadari wa ma adraka ma laylatul xadar laylatul xadari xayru min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim. bañ ko waxee xeleb dinañ dem ci wax suñu borom ju naan inna anzalnaahu fi laylatil xadar. sunu borom tabaraka wa taala dafa wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim, wante alquran nag ba ñu koy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko wàcc ci diiru 23 ans. diiru 23 ans yooyu noonu li ci njëkk a wàcc moom alquran mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insaana min alaq. xalama mu fasiroo nii wutee nañ, ñu ne iqra njëkkul wàcc, ya aywa musamilu ya aywa mudaziru moo njëkk a wàcc, wante dañ ne non loolu njëkkul wàcc, ya aywa mudaziru njëkkul wàcc. bu dee comme wàllu amar la rek bil anzar moom moo njëkk a wàcc comme ya aywa mudaziru, waaye comme bu dee maanaam comme alxuraan daal li njëkk a wàcc tabarakallahu mooy iqra bismi rabbika, ba nga xamante ni tabarakallahu Jibril fekk na ko ci xuntu ba mu nekkoon fi di jaamu boromam, mu fekk ko fa daal di ko kutuba sonal ko tabarakallahu danaan kan iqra, mu naan kan maa annaa bi xaari daal nekk ma ko war a jàng, li may jàng xaw ma ko sax, surtout koo xamante ni ummi la xamul dara ñu ne ko jàngal. kon iqra moo njëkk a wàcc, wante iqra moo njëkk a wàcc mu nekk daye waa commencement fi nga xamante ni fi la alquran commencé wàcce mooy ci saar boobu ñuy tuddee iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insaana min alaq, moo njëkk a wàcc ci alquranul karim. laylatul xadri mu ngi noonu, nee naa la wutee nañ ci li nga xamante ni maanaam mooy laylatul xadri kañ la. waaw borom xam-xam yi wutee nañ ci, ñu gën a bëri nag nee nañ laylatul xadri bi maanaam mu ngi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar guddig ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar ñu ne guddi googu noonu mooy laylatul xadri.
tabarakallahu mooy kon niki samedi ñu xëy dimanche nee nañ mooy guddi laylatul xadri tabarakallahu boo demee ci kitaabu nasatul majalis li may wax nii mu ngi fa nee na képp koo xamante ni guddi googu noonu maanaam ko julli ñeenti rakan bu nekk nga jàng fatihatul kitab bu njëkk bi da ngay jàng fatihatul kitab alhaakumu takaasur ngay jàng benn yoon jàng qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad salaasa marrat jàng ko ñetti yoon su ko defee sunu borom dina la musal ci li nga xamante ni maanaam mooy méttitik sukuraat dee sukuraat ku ne xam ne ne métti na ndax boo xoolee am na lay ne guddi laylatul xadri bi fuñ ko teg maanaam jàpp ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la ci weeru laylatul xadri ñi ngi lay ne comme boo xoolee xurufu laylatul xadri xuruf yi maanaam boo xoolee xaraf yi carrément boo ko calculer mu ngi lay jox juróom-ñaari xaraf yi si lañ sukkandiku tamit ak beneen lay tamit ndax boo xoolee laylatul xadri da nga jël laam jël yaa jël beneen laam jël taawu taanis alif ak laam googu noonu bokk ci lan moo ko waral lan moo ko dugal foofu noonu ngir maarif moo ko fa dugal nga jël xaaf jël daal jël raa moo ko warante muy laylatul xadri juróom-ñaari yooyu noonu la te boo xoolee suñu borom tudd na ko ñetti yoon ci biir alquran te moo tax ñu ne si lañu teg toloo ba ne maanaam mën nañ ne ñaar fukk ak juróom-ñaar lay doon ci li nga xamante maanaam mooy biir yoru koor bi tabarakallah ndax Abdullah ibn Abbas mi ko wax lim layee mooy dane waxtaji bi anna allah tabaraka wa taala xalaqa samawati sab'an wal arda sab'an wal bihaaru sab'an wal ayaami sab'an wa xalaqna min sab'in te it doomu aadama ñu ngi ko bind si juróom-ñaari jikko naka noonu tamit mu wërsëgal ni juróom-ñaari wërsëg tabarakallahu sayyidina Ali karamallahu wajah dafa wax ne mu ne képp koo xamante ni maanaam man qara in anzalnahu fi laylatil xadri ba'da al-isha sab'a maratin afawallah min kulli bala'in nee na képp koo xamante ni da nga jàng in anzalnahu fi laylatil xadri gannaaw boo jullee géeye ba pare moo xam laylatul xadri la moo xam nekkul laylatul xadri gannaaw ba yàlla defee nga julli géeye ba pare jàng juróom-ñaari in anzalnahu fi laylatil xadri sunu borom dina la jéggal sa mboolem balaa maanaam sa mboolem musiba boobu ma sa ragal rek sa borom dina la ko maanaam dina la ci muccal te dina la boole juróom-ñaar fukki malaaka wala juróom-ñaar fukki junne malaaka yoo xamante ni dañu lay jéggalul sa borom di la ñaanal aljana mu ne wa man qara yawmal jumaati qabla salaata marratin képp koo xamante ni jàng na ko maanaam jàng na ñetti in anzalnahu fi laylatul qadri mu jàng ko suuru aljuma njëkk ni julli juma mu daal ko jàng ñetti laylatul xadri sunu borom dina ko bindal bi maanaam kataballahu lahu min al azanaat dina ko bindal li nga xamante ni maanaam mooy ay azanaat ay yiw yoo xamante ni yu bëree bëri la waaye tamit képp koo xamante ni jàng na ko gannaaw ba mu jullee ba pare si boobu la bis ba léegi tamit dina ko bindal yiw yu bëree bëri kon tabarakallahu laylatul xadri mu ngi noonu waaw li tamit ab latif la ab sew la ab secret la daal mooy képp koo xamante ni da nga jël laylatul xadri maanaam in anzalnahu fi laylatul xadri maanaam bindal ko li nga xamante ni maanaam mooy ab jigéen takkal ko maanaam bind ko takkal ko defal ko téere zahalallahu alayha alwilada maanaam sunu borom dana ko yombalal li nga xamante ni maanaam mooy doom te maanaam buy am doom du ci sonn tabarakallahu bu dee ko tewoon am doom la sunu borom dina ko wërsëgal doom moom in anzalnahu fi laylatul xadri mu nekk saar boo xamante ni bu bëri njëriñ la tabarakallahu boobu moom maa leen ko ci may loolu moo njëkk wàcc mooy Iqra aaya bu mujj wàcc tabarakallahu mooy xawlullahi taala wa taqu yawman turja'una fii ilallah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslimun tabarakallahu kon boobu moo mujj wàcc wante liñ am soxla tey mooy laylatul xadar mu nekk guddi goo xamante ni tabarakallahu guddi gu màgg la ndax sunu borom moo ne inaa nak ñun yàlla anzalnaahu ñoo wàcce alquranul karim fi laylatul xadri ñu ngi ko wàcc guddig laylatul xadri waaye nee naa la guddig laylatul xadri si la ñu wàcce alquran waaye nekkul alquran lépp lañ ba mbësal wàccee lépp guddig laylatul xadri si àdduna wante guddig laylatul xadri su la sunu borom wàcce alquran lépp benn yoon ci lawul mahfuz jëlee ko ci maanaam xaras fa sunu borom nekk tabarakallahu mën nañoo wax si waxin tabarakallahu amee ko ci jëmee ko ci asamaanu juróom-ñaareel léegi ci lawul mahfuz wàccee ko fi nga xamante maanaam mooy asamaanul beneel asamaanul àdduna gi nga xamante ni mooy gi mujj bàyyi ko foofu Jibril di ko jël étape par étape di ko wàcce si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
kon loolu mu ngi amoon ci laylatul xadri. waaw Jibril nag tasaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tolloog 23 ans tolloog mission bi, ndax boo xoolee nabi ma ngi dund 43 ans 40 ans si la ko boromam yónni mu doxal liggéeyam 23 ans yi diir 23 ans ma laylatul xadri. asa xam ngeen sax lan mooy laylatul xadri? yow xam nga lan mooy laylatul xadri ah? nga ne ko tabaaraka wa taala lan mooy laylatul xadri? mooy laylatul xadri xayrun min alfi sahri. laylatul xadri guddi la goo xamante ni moo gën 1000 mois. 1000 mois ñaata at la? 1000 mois boo xoolee mu ngi tolloog 83 ans ak 4 mois. boo ko calculé mu la jox 83 ans ak 4 mois. 83 ans ak 4 mois xoolal nu mu bëree. guddi yëpp ak nu ñu toll, journée bi yëpp nu ñu toll, ñu ngi la benn guddi moo ko gën, mooy guddi laylatul xadri. 83 ans yoo xamante ni amul guddi laylatul xadri yëpp li muy bëri ak loo ci mën a jaamu yàlla benn guddi laylatul xadri moo gën loolu yëpp. wante lan gën fan la laylatul xadri toll nag ci biir weer moom la ulama yi wutee nag tabaarakallah. fan la laylatul xadri toll ci biir weer yi moom la borom xam-xam yi wutee bu métti. sukuraatam dafa métti woon ba nga xamante ni dafa laajoon malaakal mawti ne ko sukuraatu dee ñaata la, maanaam degré méttitu dee ñaata la. malaakal mawti ne ko boo xoolee de war na toll ci 100. mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko yenn ma 99 yi sama xeet nga bàyyi leen benn bi. 99% yëpp ñu yenn ko ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeet bi ñu bàyyi leen 1% ñu séddoo ko tabaarakallah. kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad na ko yenn ma 99 yi nga bàyyi ma fi benn bi. moo tax man la li ma la wax noonu boo ko si jullee ci guddi laylatul xadri sunu borom dana la musal ci li nga xamante maanaam mooy sukuraatu dee métit ga ci nekk. sunu borom tabaaraka wa taala dina la yëkkatil li nga xamante ni musal la ci mbugalam bàmmeel, waaye tamit dina la jox li nga xamante ni maanaam dina la jox wa axata 4 amdin min an-nuur ala kulli xumudin alfa quzurin bi maanaam mën nañ ne dina la jox ay maanaam ñeenti dëkk leer, maanaam daal leer sunu borom dina la maanaam branché leer goo xamante ni tabaarakallahu moom guddi laylatul xadri ku ko toppatoo defee ki ni nga xamante tabaarakallahu. boo xoolee weeru koor laylatul xadri bu teroo sunu borom tabaaraka wa taala dafay woo Jibril mi nga xamante ni taahir la, woo Mikail mi nga xamante ni shakir la, waaye woo Israfil mi nga xamante ni raakin la, bi maanaam woo leen ñoom ñëpp tànn yeneen malaaka yoo xamante ni malaaka yërmande la doon ànd ak ñoom. léegi nag yónni leen fi nga xamante ni maanaam mooy ci suuf, su ko defee ñu daal di wàcc ci suuf ànd ak juróom-ñaar fukki junne malaaka, wala yu ko ëpp sax danañ ànd ak ñoom ba léegi. dana ànd ak li nga xamante ni mooy ñeenti drapeau la ñuy àndal bu ñuy ñëw ci kaw suuf. loolu mooy tolloog waxu sunu ñu naan tanazzalul malaikatu. boo xoolee tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiihaa bi isni rabbihim, malaaka yi dañuy dëkk ba ci suuf ànd ak yërmande maanaam ànd ak ndigalu seen borom nag moo tax ñu koy def. léegi bu ñuy dëkk dañuy ànd ak ñeenti ñu tuddati ñeenti drapeau. dañu ànd ak liwaawul xamdi, drapeau cant, liwaawul xamdi bi nga xamante ni yawmal qiyaama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy téye ci càmmooyam, téye caabi ndeyjoor caabi aljana ci ndeyjooram. liwaawul xamdi gars yi dinañu ko wàcce waale. wala liwaawul maxfira drapeau mu jégal danañu ko wàcce waale. waaye drapeau tedd nga wala liwaawul karam drapeau tedd nga dina wàccaale. wala liwaawul rahma drapeau yërmande dina wàccaale. su ko defee nag bu ndikkee di déglu li nga xamante ni maanaam mooy ñooñ suuf. léegi nag buñ leen di déglu xatta xurul ayni yi nga xamante ni ñu ngi aljana sax ñoom dañuy wax ki nga xamante ni mooy ridwan mi nga xamante ni mooy garde aljana nan kan yaa ridwan ma haza laylatu fa taqulu laylatul ard maanaam ta'arad azwajukunna fa yarfa'u al-hijab hatta yanzuruna azwajuhunna fa tanazzalu al-malaikatu fa yansibuna liwaa'ul maghfira ala al-qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne waa ridwan guddi gi lan la? ñu ne waaw ridwaan guddi gi lan la? ridwaan leen guddi gi mooy guddi laylatul xadri goo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala da koo gaaral xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni ñooy seen jëkkër yéen xurul ayn yi yooyu noonu. su ko defee sunu borom dafay ibbi yëkkati mboolem kiraay boo xamante ni dafa doxoon seen diggante ak seen jëkkër yi. su ko defee malaaka yi nga xamante ni ñoo yoroon nu mu tuddati ñoo yoroon drapeau yooyu noonu ma li ma loola sànq ñoom ñëpp dañuy wàcc ci kaw suuf ànd ak seen drapeau yi. drapeau bu nekk daa am fu ñu koy samp. drapeau al maxfira bi ñu ngi koy samp ci xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara. wa yansabu liwaa'ul rahma
fawqal kaaba drapeau li nga xam ne mooy yërmande dañ koy samp ci kaw kaaba ga ay wa liwaawul karamat drapeau maanaam karama maanaam drapeau tedd nga ñu ngi koy samp ci kaw maanaam doju saxara wa liwaawul hamd nag bayna samaa'i wal ard liwaawul hamd nag ñu ngi koy diggante asamaan ak suuf tabarakallahu kon nga mën see déggee ne maanaam maxfira bu baax ku jégalu suñu borom dañ la jégal ku ñaan tere nga suñu borom may la moo xam teraanga jum mën a doon tabarakallahu na ko noonu tamit ku ñaan yërmande suñu borom dañ ko am guddig laylatul xadr amul benn néegu jullit bu mu mën a doon bu muy doon bu nekk rek boo xamante ni maanaam jullit lay wuyoo te wooroon la ki weeru koor lu mooy ba ñoom danañu fa dugg malaykal mawti ak ki nga xamante ni maanaam mooy ci jibril ak ki nga xamante maanaam mooy israfil ak mikail malaykal mawti bokkul de kooku moom daanaka dafay ngëbru rek kooku moom daanaka mission moom mooy rayaate nag ñi nga xamante ni ñoo yor maanaam drapeau yooyu buñ sampee seen drapeau ba pare dañuy wàcc commencé def li nga xamante maanaam mooy sarwi maanaam visite di dugg ci kër yi kër jullit bu mën a doon bu nekk danañ dugg ci néeg ba wala bu dee si jumaa ji lañ nekk di ko fa màggale danañ dem foo mën a nekk fu nekk rek malaaka yooyu noonu danañ la fa fekk kuñ dugg sa néeg fekk la fa nga toog dañ la nuyu maanaam malaaka yi dañ la nuyu kuñ dugg sa néeg fekk la ngay sigar dañ la nuyu tabarakallahu kuñ dugg sa néeg fekk la ngay julli di naafale dinañu la nuyu waaw su ko defee ne loolu mu nekk ndigalu sunu borom tabaraka wa taala waaye nag kuñ dugg fekk la ngay nelaw kooku sa affaire la ndax kat loo ci mën a déggee ñëwoon nañ fi rek kon tabarakallahu nañ koy moytoo nelaw te jëm koo dundal yàggul benn guddi lay doon waaw loolu mooy guddi laylatul xadr dafa am yonent sallallahu alayhi wasallam dafa mos a toog benn bis maanaam fi xawaynul majalis boo bëggee xam li may wax boo demee ci téere bu ñu tuddee nazaratul majalis di nga ko fa fekk nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bi maanaam dafa mos a toog benn bis rek bi maanaam xatara ala xalbi muhammad sallallahu alayhi wasallam maa yafxalullahu bi ummatihi fa awha allahu ilayya ya muhammad ila kam taqaadi xamma ila ummat laa uxrijahum min addunia xaata ataytum darajatal anbiya muhammad dafa mos a toog benn bis di xelaat ba si kanam maanaam am lu gaar xelam mu ne waa man yàlla lan la mën a defal sama xeet ba ma gërëm ko tabarakallahu yàlla sunu borom daal di maanaam daal di ko wax yu xamal ko na ko sa xeet bi maanaam du ma leen fi jëlee si àdduna mukk lu may dama leen a jox daraja ju toll nag maanaam daraja anbiya yi fu mos a jaar loolu rëy na de daraja anbiya lan mooy daraja anbiya yi ndax li anna darajatal anbiya nuzulul malaikatu alayhim bil wahyi wa salaam te anbiya yi seen daraja mooy malaaka yi dañ daan wàcc ci ñoom di wàccee ci ñoom li nga xamante ni maanaam mooy ay wahyu te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy nabiyul umma te mooy xaatimul anbiya moom mu fi jëlee ko kan la ñuy ñëwaat fi dañ lay wàcce di la wàcceel wahyu kon nag fa kazalika ummataka nuzulun alayhim malaikatu laylatul xadr bi rahmati wa salaam tabarakallahu taqeer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam malaaka wàcc na ci ñoom andi leen li nga xamante maanaam mooy laylatul xadri kon laylatul xadri boo gisee ñu jël fii jëlaat fii da ngay xam ne maanaam jërëjëf ñu mu lamboo gëneel yu mu am moo bëri moom laylatul xadri tabarakallahu bëri ngëneel moom tabarakallahu ba léegi ñu ngi ci ngëneel laylatul xadri xaalal kaxabal axbaar man qaala laa ilaha illa allah sadiqan laylatul xadri salaasan marratin غفر الله له بواحدة ونجاه الله من النار بواحدة ودخل الجنة بواحدة nee na képp ku wax baatu laa ilaha illa allah la ba mu di ñetti yoon wax ko ba mu dëggu sa xol maanaam ndax nag am na loo xamante dafay génne ci làmmañ rek waaye am na loo xamante ni nag boo ko waxee da nga koy dëggal sa xol nga wax ko ñetti yoon sunu borom dana dëgg ci benn bi nga ko wax jéggal la sa mboolem bàkkaar dëgg ci beneen ñaareel bi jéggal la ci maanaam goreel la ci safara maanaam muccal la ci safara dëgg ci beneen bi maanaam tàbbal la ci li nga xamante ni maanaam mooy biir aljana